daal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm Khalifa Sall ci Zoom Info Khalifa Sall ci Tribune Khalifa Sall ci 24 heures Khalifa Sall ci Sud Quotidien moom jàpp na ne li nga xam ne moom la ñu yàgg wax wala di ko lam-laamee ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum fonds politique wala caisse d'avance bu mairie bu Ndakaar dara lalu ko lu dul politique dafa mel ni daal ki nga xam ne moom mooy Pape Diop ñëw naa dëggal kàddu yi nga xam ne moom la Khalifa Sall yàgg yëkkati waaye itam ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye di ministre d'État bokk ci ñee jiite lii di parti bi di APR ñoom daal jàpp nañ li nga xam ne moom mooy boobu le procès amu ci lenn loo xam ne moo ko lal lu dul politique ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi am na ci ab vidéo boo xam ne Mbaye Ndiaye amaloon na ko ci weer yee ñu génn te waxoon na ni lu waral gàllankoor wala jafe-jafe yi kii di Khalifa Sall di ko am ci yorinu mairie bu Dakar dara waralu ko lu dul ñàkk ànd ak nguur gi nga xam ne ñàkk na ko àndal ndax ñi nga xam ne ñoo ko fa jiitu ku mel ni Pape Diop Mamadou Diop ñoom ñëpp dañ doon ànd ak li nga xam ne moom mooy nguur gi boppu mairie bu Dakar di Khalifa Sall moo ngi ci xët bu njëkk yéenekaay bi di Zoom Info yéenekaay bi jàpp na ne ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall am na weeruwaayam du kenn ku dul Mbaye Ndiaye ndax maître François Sarr dafa jël kàddu yi nga xam ne moom la jëwriñ ba yëkkati woon ci weeru mars ci ab ndaje bi nga xam ne kii di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko doon amal da koo jël ba noppi def ko ak frinde jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy boobule atte dara lalu ko dudul politique waaye nag ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ba di Mbaye Ndiaye dem na ci ki nga xam ne moom moo jiite avocat yi di bâtonnier bi ñaawlu bu baax li nga xam ne moom lañ koy waxal jamono juñ nekk ca palais de justice bu Dakar ba nopp di sàkku ñu baalu ko ak est-ce que Khalifa dinañ ko baal ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum caisse d'avance googu yéenekaay bi di Tribune moom jàpp na ne en tout cas kii di Mbaye Ndiaye moo war a génnee kii di Khalifa Sall ci guuta guy mu nekk li ko sabab yéenekaay bi nee na daal am na ci ab vidéo boo xam ne Mbaye Ndiaye ko def jëmee ko ci li nga xam ne moom moo waral tey ji ñu àgg fi ñu àgg ci lu jëm ci atteb jaraafu Ndakaar bu yàgg yëkkati ay kàddu nee na daal li nga xam ne moom mooy atteem boobu dara lalu ko dul politique dafa mel ni daal ki nga xam ne moom mooy Pape Diop ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye indi nañ ci ay firnde buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di 24 heures ci gàttal daal Khalifa Sall jàpp na ne daal atteem boobu politique a ko lal kujje politique bi yéenekaay bi di enquête moom xëy na cee dikk ak ñun jàpp ne ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck ak Sonko jamono ñu nekk dañoo taxaw tem ngir rek wane si li nga xam ne moom mooy seen i bopp ci li nga xam ne moom mooy réew mi ci jamono ji nga xam ne njiitu parti bii di réew mi di Idrissa Seck moom moo ngay jéem a amaat lépp loo xam ne ñàkkoon na ko ci wàllum politique ki nga xam ne moom mooy njiital Pastef moom dafa taxaw tem di feey bu baax ci li nga xam ne moom mooy géeju politique moom moo tax ki nga xam ne moom mooy Jibi Jaxate di ab sociologue addu ci jàpp ne daal ñaari kàngam yooyu jamono ñu ne li ñuy wane ci li nga xam ne moom mooy ci réew mi du lenn lu dul bëgg-bëgg bi nga xam ne bëgg nañoo soppi lii di politique sénégalaise Sénégal ak politique am yéenekaay di l'Observateur moom xëy na cee dikk ak ñun jàpp ne da daal nemmeeku nañu ab xeex ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene jongaan ci wootewu njiitum réew mi nga xam ne moom lañ dëgmal njiitu parti bii di réew mi moom jàpp ne ne ki nga xam ne moom mooy Macky Sall du dem sax second tour bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk kaw yi ñoom jël nañ lépp loo xam ne moom mooy seeni nakar wane ko ci li nga xam ne moom mooy ci bésu woote bi waaye ki nga xam ne moom mooy président Sall nee na daal man awma sax temps ngir tontu leen ndax man li ma leen rawee dafa bëri te fas munu koo daw ñu daw wutali parti socialiste ak yéenekaay bi di l'évidence moom mi xëy jàpp ne ne gannaaw bu ñu dàkkee ñenn ci ay kàngaam yu nekkoon ci parti socialiste Tanor Dieng jamono ñu nekk moom cundumay dox ñu dox wutali li nga xam ne moom moo xew ci ministère de l'enseignement supérieur ak tabb bi nga xam ne tabb nañ ko jarbaatu Mary Teuw Niane ci bopp direction construction des équipements bu ministère ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey daal ñaawlu nañ bu baax a baax doxalin bi nga xam ne moom lañ cooy nemmeeku doxalin bi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci assemblée nationale yu jara xoolaat la ci réew mi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos assemblée nationale na mu meloon raw na borne fontaine ndax député bi di Bara Dolly dem na ba naan ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niass ku dëng la waaye nag Niass tontu na ko nee na leen bu leen neexee ngeen daanu bu leen neexee ngeen yuxu waaye man xeex ba naaw rek laay def ñoo war a xeex ba naaw mooy gayndewu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem ci fi nga xam ne moom mooy ca mondial 2018 loolu tax na ñuy amal ay jongante xarito ci jongante yooyu bokk na ci réew mi di Ouzbékistan Bosnie Luxembourg ak Croatie ñu wutali Pikine ak yéenekaay bi di sunu lamb mu xëy dikk ak ñun ci open press bi nga xam ne ab pëccoxoo lañ ci nemmee ko ak ñàkk karange dëgg bi nga xam ne Ama Baldé moo ngi ko doon amal Ama Baldé nag ba mu jëlee lii di kàddu gi dafa ñaawlu bu baax ñaawlu na waaye nag baalu na ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais ba noppi nag di xamal ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal nañu xaar rek ngoonu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février dina daan ki nga xam ne moom mooy Papa Sow daan bu amul benn werante ndax pare na ci lu jëm ci xarfa fuufa ak ci lu jëm ci physique ñu pare ci physique dëgg Sénégal nañu jàpp ne réew mi bés bu ne ak la cay xew jamono ju ñu nekk nag réewum Sénégal génne na fecc bu bees bu ñu duppee kon yees jaa ngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm di leen